ne man sama affaire dafay baax ba faw insha allahu taala ne kenn rekk ko mën a baaxal nag mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ne lox yom ko jaaral nag nangu naa ko waaye duma doyadi duma wayaan duma topp nit ngir ma defal ma quoi que ce soit man lu ma amul man si mën naa koo muñ Chérif réew mu metti lañu ne bi situation yi passé ne politique ma damay waxtaan am na ñu ma dab xaat ne benn bis dama génn Dakar di dawal sama oto am nit ku ma ni xanaa gaayee la jox oto bi ma ni leen ba may am oto di ko dawal ñii fi nekk tey jii juddoogunu yàlla jàppale leen léeg-léeg nga dégg ñu ni ndaw ñi ñooy yaakaari réew mi ah am na ndaw yu may gis ca réew ma dey yàlla bu ngeen ci bokk yéen ne sabaru guddeeg bëccëg pecc guddeeg bëccëg forek et puis daf ci am loo xam ni xam naa bu subaa ñu yàkkati ma lu toll ni xeme gannaawa ngoog daal yàlla jox leen yéen waxkat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ma leen gënal duma fi wax lu sallallahu alayhi wa sallama waxul mënu ma fee am lu sama baay amul woon te ñépp nee nañu baax na am nañu ni woon mukk Abdou Aziz baaxul am dañ ko rusoon a wax ci kaw nag ne kii Chérif mi xam na li may wax baayam la soppeem la xaritam la woon duma bàyyi ma wax naka sudul noona xam na li may wax de ne kon am na seede ndegam ñooñu gaa yu baax yooyu ñoo muccul nag kon ñun fan lañu jëm ñun ne yàlla waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ne yàlla daal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yëg naa léeg-léeg wax yi ngay dégg doomu aadama nga nag rek loo baax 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 loo leen yéene jàmm léeg-léeg sa xol xaw a metti tuuti ndax ay kàddu yu ñuy jëmale ci yow sallallahu alayhi wa sallam waaye bu leen gestu nag nekkal ci sa mission sa laxasaay gi yow sallallahu alayhi wa sallama bu ko tekki ba bañ lay dugal biir bàmmeel ne yàlla muccul lu ne moom borom bi subhaanahu wa taala dégg na ko lu ne dégg na ko waaye bi ko ci xaw a jaaxal nag moom yàlla dara jaaxul ko waxin la rek waaye mu ni boobu moom duma ko bàyyi mu jàll dinaa ko noté laqad sami'a allahu qawla alladhina kafaru inna allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qaalu wa laqad qaalu kalimatal kufri ndegam borom bi subhaanahu wa taala ci boppam sax bàyyiwuñ ko masa Habib Sy ne gis nga suñu réew male ku ragal ñu wax la wax ju ñaaw ba tax nga dellu gannaaw ci situation yii fay am ba nga ni duma wax boo dajek borom bi subhaanahu wa taala yawmal qiyaamati dina la ko laaj li am solo nag
li ngay wax yàlla rekk tax nga koy wax bañ ci seet nag lu neex nit ak loo cay calculer. Chérif réew mu metti lañu ne bi situation yi passé ne politique ma damay waxtaan am na ñu ma dab xaat ne benn bis dama génn Dakar di dawal sama oto am nit ku ma ni xanaa gaayee la jox oto bi ma ni leen ba may am oto di ko dawal ñii fi nekk tey jii juddoogunu ne am ku ñëw fekk ma may defaraat sama kër di ko pavé mu dem ca Tiwaawan ni sëñ Habib de affaire ma ngay baax gaa yaa ngi koy defaraatal këram de ne man sama affaire dafay baax ba faw insha allahu taala ne kenn rekk ko mën a baaxal nag mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ne lox yom ko jaaral nag nangu naa ko waaye duma doyadi duma wayaan duma topp nit ngir ma defal ma quoi que ce soit man lu ma amul man si mën naa koo muñ ku yéeg ci ñay ba wàcc ko waaye loo yéegati mu tut fi yow ne Sénégal dañu mën a wax rek am jot rek am ku ñëw ni ma yow day dinaa gis kilifa yi ñu def la ambassadeur man leen soxlawuma ko man ba may wax l'intérêt du peuple Sénégal laa doon défendre mais Sénégal a ngi noonu rek waaye yaakaar yi ñu am yéen ci yéen ndaw ñii yàlla na ko yàlla mottali